jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. amati nañu mbégte ak bànneex di ànd ak yéen mbokku internet yu 5M TV Sénégal di leen dégtal xibaar yi lee jëwriñ bi ñu dénk kaaraange bi réew mi lee daal dinay weddi kon lépp loo xam ni dafa rek tegu ci kaw ndoddu way takk der yi ginnaaw bi ñu waxee ni kon ñoom ñoo tiré balu fetal kile di Alpha Yero Tunkara foofee ci université Gaston Berger bu Saint-Louis ginnaaw manifestation yi nga xam ni amaloon nañ ko ci nag dàqandi bi nga xam ni ci la ñu dàqandi élection présidentielle yi tax na kon way takk der yi fi ñu nekk ni mu ni kon ñoom dugguñu ci loolu benn yoon ndax dugguñu foofee ca université ba nag sax faatu bi daal di fay am ñu ni kon ñoom yëguñu ginnaaw rek bataaxal bi nga xam ni jëwriñ bi daal dina koy fësal kon tey jile ci fukki fan ci weeru février ndekk ni démb sax procureur de la république moom itam rek wax na ni dinañ ubbi ab enquête ci noonee ngir ñu mën a xool rek Alpha Yero Tunkara moomee lan rek moo ko daal di faat aljuma juróom-ñeenti fan ci weeru février rassemblement bi nga xam ne kon liggéey foofee ca groupe Walfadjri ca xaar yàlla amaloon nañ ko ginnaaw gi rek doon jàmmaloo ak nag way takk der yi ca noonu nag ay lacrymogène lañ leen sànni ak way manifestant yi nga xam ne taxawoon nañ itam di wax rek jëm ci ñi sàkku nañu kon ñu delloo rek groupe Walfadjri licence am bile ginnaaw rek li nga xam ni moom nag la ñu tëraloon ci fukki waxtu ak juróom ca noonu itam rek jëm ci événement bi nga xam ni am na file ci Ndakaaru foofe nag jëm rek ci xaar yàlla nag ginnaaw googe candidate bi di Anta Babacar daal dina ci addu ci sunu nag naataango yi léegi di Sénégal 7 ca noonu nag woote jëm ci résistance bi waaye itam solo si nga xam ni calendrier républicain bi am na ko jëm nag ci détermination bi nga xam ni itam am nañ ko ñoom jamono jooje la ñu bëgg mooy rek ñu sukkandiku ci li nga xam ni moom la calendrier bi fësal ñu daal di kon amal élection yi ca na mu waree ca noonu itam rek ci kujje gi Anta Babacar Ngom moom tam daal di waxaat ni kon fi mu nekk ni nag moom gis nañu bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñoo taxaw te xeex bi gis nañ ko itam rek ginnaaw lépp li ñuy def rek mooy défendre suñu wàllu démocratie.